asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokkum jullit ma leen nuyu baax ni ziyaar di la jéggalu bu baax a baax di jéggalu tamit mbooleem kilifa yi fi nekk. ñaan tamit suñu borom bis bu ñu juumee rek ndax ñun ñëpp ay nit leen rek dañuy juum rek bis bu ñu juumee rek yàlla nañu yàlla tàggatal ay ndaw ñoo xam ne ñu ko teel a signalé ndax firi moo xaw a jafe. firi dafa xaw a jafe loolu, kon boog lu si ëpp dañuy joxe approximation bi daal dañuy joxe rek mais les grands presque les grandes lignes rek wala les grands thèmes. waaye ñu ñëw tam si benn xadis tey, xadis bi nag dañuy wax ni soo amee benn jafe-jafe mën na ko wax. soo amee kon boog jafe-jafe su la gaaree rek mën na ko wax. mooy allahumma la sahla illa ma ja'altu sahlan wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahlan. mooy yow sama borom amul lu yomb loo xam ne yow yaa ko yombal su nekkee neex na la, te tamit mën na yombal lii nii jafe. li ko solo mooy ibn Hibban ak ibn as-Sunni ñu solo xadis yooyu. asalaamaaleykum wa rahmatullah. alhamdulillahi ala kulli haal. jërë ngeen jëf.